أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامهما ميزاك أحمد التجاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله الهاشمي وعلى آله وأصحابه ومن والاه. وبعد بقي نيغي سانتات يالله سبحانه وتعالى julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom moo ñëw xettali mboolem basariya, maanaam mbindeef yépp sax lañu wax. ñëwam gi nga xam ne ñëw na ko rawatina li ci gën a rëy nga xam ne ci la nit ñi xettali ko mooy risaala bi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala jox na ko pour mu tasaare ko. julli xéewal yàlla nekk ci moom, yàlla def ko ci ay ñoñom mooy waa këram ak ay saxaabaam, def ko ci mboolem jullit ñëpp. ñu dellusiwaat comme niñ koy defee ci bis bu ne, dajaloo ci néeg bu sell bi ngir fàttaliwante ci xam-xam, nafataat li nga xam ne moo ñuy dimbale ci diine ñi mën kaa xam ngoo xam ne dinañ ci mën a jëriñoo. tey ñu jegalee ko bis boo xam ne dañuy waxtaanee ci assira annabawiya, te mooy jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. comme niñ koy waxee mu nekk jaar-jaar boo xam ne daa ñëw jàllar bi àddina bi yëpp, mën leen a teg ci li nga xam ne mooy leer gi nga xam ne moom la indi. kon nañu wax ne sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmmu leer. loolu buñ ko waxee alquran junj na ci yu bëree bëri ndax wax na ci suratul bayyina ne lam yakuni alladina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta taatiyahum albayyina. maanaam yéefar yi nekkuñ woon ci di teqalikoo wala di bañ a ràññee te lañ nekkoon, comme niñ ko waxee ci darsi bi passé ne dañoo nekkoon ci réer goo xam ne xamuñ fu réer ga yem ba bayyina dikkal leen. bayyina buñ ko waxee mooy lan? mooy leer goo xam ne leer bu biir la, loo xam ne day ñëw leeral leen lépp loo xam ne yàlla subhanahu wa taala bëgg na ko. boroom xam-xam yi nee nañ al bayyinatu huwa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. nee nañ kooku ñëw pour leeral mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon yàlla ba mu ko yónnee subhanahu wa taala, comme niñ ko waxee, ak ci étape yi nga xam ne ci la ko jaarale, mooy étape bi nga xam ne ci la ko fekk ci jabalu nuur, fala xaaru Hira nekkoon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon fa di wéetal boromam, di xool ci li nga xam ne subhanahu wa taala bind na, ndax loolu nekkoon na loo xam ne ci moom la nekkoon ba yàlla wàccee ki nga xam ne mooy Jibril pour mu war a tàmbali li nga xam ne mooy yónni googu nga xam ne moom la ko war a yónni. bam ka tàmbalee la ca xew ci ay xew-xew tuddoon nañ ko. gannaaw gi ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnaan na, mu gis Jibril alayhi salaam ci kaw asamaan si. loolu alquran di ko wax naan wa huwa bil ufuqil aala, mu ngi ko gis sa kaw ufuq yi
nekk ca kaw asamaan si ak naka yàlla bindee woon mu waxaat ci beneen aaya ne wa laqad ra'aahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha yooyu yëpp nekk ay aaya yoo xam ne yàlla subhanahu wa taala mu ngi junju ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na jibril alayhi salaam ba mu ko gisaatee noonu ci la dellu këram naan dassiruni mooy sàng leen ma ndax comme niñ ko waxee bokk na ci li nga xam ne yàlla bindee na ko doomu aadama mooy ne bu gisee loo xam ne musu kaa gis mën na cee jëlee ak tiitaange ci la demoon daan dassiruni yàlla daal di wàccee gannaaw iqra aaya yooyu mu wàccee yaa ayyuhal muddassir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa thiyaabaka fattahir wa rujza fahjur wala tamnun tastaksir wa li rabbika fasbir yàlla daal di wàccee aaya yooyu nga xam ne tey yaa ayyuhal mudassir mu ne ko yow mi nga xam ne yooy aji sàngu gi noonu la ko ooye mu ne ko qum jugal fa anzir nga waare lii ñu la jox mu toll nii noflaay jeex na jugal nga waare maanaam nga xamaleen li nga xam ne moom lañ la wàcceel nii wa rabbaka fa kabbir na nga màggal sa borom wa siyaabaka fa tahir na nga laabal sa xol ñu ne yëre waaye li ci gën a siiw mooy sa xol sa biir sa biti lépp na nga ko laabal lépp loo xam ne caaxaan la lu bon la donte yonent bi mus see jaar waaye képp koo xam ne mu ngi ci mooy ruj wala rijzu lépp na nga ko gàddaay ndax waxu ko bàyyi ko waaye dana gàddaay maanaam képp koo xam ne gis nga mi def lu bon kooku bul nekk ak moom gàddaay bul di def li ñuy wax wala tamnun maanaam foog ne yaa nekk ci lu baax bay yóbbu sa bopp foo xam ne eggoo mu ne bul def boobaa loolu mën na la yàqal na nga muñ nag na nga muñ ci sa borom wa li rabbika fasbir na nga muñ ci sa borom nee nañ aaya ba mu wàccee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne ne bon moom dina dajeeg mbir yoo xam ne muñ rek moo ko ci mën a génne loolu la ko yàlla subhanahu wa taala commencé foofu yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam ba loolu amee mu daal di tàmbali gannaaw ba yàlla yëkkatee ndigal lool ca moom pour commencer di oote li nga xam ne mooy message bi nga xam ne yàlla wàccee na ko ci kawam boo xoolee léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam message bi wàcc na ci moom mu ngi ko war a tasaare dafa am ñaari xaaj yoo xam ne borom xam nga xaaj nañ ko ci marxala bu njëkk bi mooy ñett at yi njëkk yi ñu koy tuddee al marxala as sirriya wala ad daawa sirriya nga xam ne booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amaguñ doole seen mbooloo bëriwul léegi fokk mu système li nga xam ne mooy oote gi loolu moo tax mu def li nga xam ne mooy sirriya buñ ko waxee mooy lan mooy day oo ñi nga xam ne yaakaar na ci ñoom mbaax am na ci ñoom yaakaar mu oo leen ci li nga xam ne loolu la ko yàlla digal moo tax borom xam-xam yi nee nañ lan mooy xikma ci oote gi commencé ci nànk ñu ne pour mu bañ a bett waa Quraysh ndax xam nañ ne woon waa Makka donte nekkul woon ne ñoom ñoo jiite arab yi jiituwuñ woon arab yëpp ndax arab yi ku nekk dafa amoon li ñuy tuddee maanaam mën nañ kaa wax istixlaal maanaam ku nekk amoon na sa mbiri bopp yow yaa jiite woon sa bopp waaye Makka dafa nekkoon central bi nga xam ne Kaaba ga fa nekk ak ñoom seen askan nu mel ñu Quraysh ak leneen yàlla dimbalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon mën nañ kaa wax mooy bañ ko bëggee toj yàlla taxaw tojuñ ko sa Abraha ba mu jeex histoire yooyu xew ci loolu moo leen joxoon benn doole waaye taxul ñuy jiite arab yi ñoom ñëpp dañoo nekkoon di jaamu ay xërëm
seen xaram yi tudd nañ ko ci dar ci yi passé loolu nag bu yonent bi jékki-jékki woon rek ñëw oo leen ci diine ji kon mën naa am ne diine ji du sori loolu moo tax ñu commencé daawa siriya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñan la njëkk a oo ci woote googu ki nga xam ne mooy njëkk a dugg ci islam ci ñu njëkk yonent bi njëkk a oo ñu ne mooy sayyidatuna Khadija bintu Khuwaylid radiyallahu anha soxnaam soosu ji Khadija moom moo njëkk a tuub wuy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ba yonent bi demee wax ko nee nañ sax bay iqra di wàcc yonent bi di ñëw di ko wax lam gisoon boobu la xolam ba tàbbi ci islam waaye kañ la ko feeñal mooy ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yàlla nag digal na ma pour ma oo leen ci diine moom boobu la dugg ñan ñoo si topp ñu ne ñu si topp mooy ay doomam yi jigéen doom yi jigéen kan Khadija bintu Khuwaylid radiyallahu anha te biñ ko waxee la moo tax ñu ne doom yi jigéen ñi sayyidatuna Khadija am ak naag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay doom yu góor ak yu jigéen doom yu góor yi ku ci njëkk mooy alxaasim loolu moo tax ñu ko doon ooyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaan yi ne ana abul xaasim man la yàlla def may séddale kon alxaasimu mooy ku gën a mag ci doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye moom fekkee wut bay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di oote ci islam lan moo tax fekkewu ko ñu ne faatu na ba muy nam alayhi salaam faatu na ba muy nam ku ci topp doom bu jigéen bu ñuy wax Ruqiya moo ci topp moom yàlla dimbale na ko ba fekkee ne islam ba yaayam tuubee moom bokkoon na ci ñi nga xam ne tuub nañ wuyu oote yàlla googu ku ci topp mooy ku ñuy wax Abdullah moom tamit dafa faatu ba ni xale yonent bi am na beneen doom bu ñuy wax Ibrahim kooku sayyidatuna Khadija nekkul ne mooy yaayam waaye ku ñuy wax Maariya al-Qibti mooy yaayam kooku mu nga gane àddina bañ demee ba hijra loolu dina ñëw si xisaam waaye ñaari doom yu góor yi ñoom faatu nañ avant daawa bi di ñëw donc xam yi wax nañ ngir buñ dem fekkee oote yonent bi ñu ne seen nguuru baay la wala dañ kaa war a doon allahu alam ban xikma moo tax mu jëlee leen waaye doomam yi jigéen yëpp kii di Ruqiya alayha salaam ak Zeynab alayha salaam ak Kalthum alayha salaam ak Fatimatu Zahra mi nga xam ne moom moo nekkoon xol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ñëpp daan nañ dugg ci islam gannaaw ba seen yaay tuubee kon ñun ñooy ñi nga xam ne ñoo njëkk a dugg ci islam kon yonent bi mu ngi tàmbalee mbir mi ci këram woo leen ci islam ñoom ñu uyu ko kan moo ci topp ku ci topp ñu ne mooy ka nga xam ne yaa Khadija Makka dañ doon xeex moom seen cosaan nekkutoon jaam waaye si xeex yooyu ñu doon xeex lañ ko jàppoon indi ko mag bi Zayd ibn Haris dem na bañ koy dàkkantele naan ko Zaydu ibnu Muhammad li tax ñu ko wax Zayd ibn Muhammad xissa bi ni la demee si gàttal moom dañ ko jàppoon jaay ko Makka ñi jaay ko muy toxalu ba yegg ci loxoy sayyidatuna Khadija bint Khuwaylid ba ko yonent bi jëlee soxna mu jël lépp lu mu amoon loolu nañ nga xam ne sayyidatuna Khadija lépp lu mu amoon ca commerce ba lépp daf ko joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir rek nekk ci gannaawam rawatina bi islam feeñee mu jël yonent bi def ko ñu bokk ci ñi tuddee jaam yi mu nekk koo xam ne dafay liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi dem ba jamono fekk waajuram baayam mu ngi ko doon wër ba yegg si Màkka ba mu demee dajeek moom mu ne ko dama lay jël delloo la ci sa cosaan sa maam yi sa dëkk Zayd ibn Haarisa na ko taxawal man du ma delluwaat ndax fii ma nekk ragal naa mu gënal ma fee ma jëm ci sama njaboot sama askan baayam ne ko loolu nu mën a nekkee nga ñëw delluwaat si say baay fi nga xam ne fa nga juddoo nangam wax mu ne ko man fii moo ma gënal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu xamee loolu
mu oo leen teg Zayd teg baayam ne ko Zayd di tànnal bu ñu lay tànnaloo kan ngay tànn Zayd ne ko tànn naa Muhammad tànn naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan moo tax Zayd tànn yonent bi nee na dama doon fencu ay mbaax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te loolu gisuma ko fenn ci àdduna bi moo tax ma ne woon naa des ak yonent bi te booba islam ñëwagul baayam ba mu gisee ne Zayd ibn Haarisa loolu tànn mu ne ko bon bàyyee naa la ak sa tànn mbaax googu noonu bu mu doon gis yonent bi loolu la ko bàyyam nangu leen tamit loolu ñu continuer di dem ba waa Makka di ko wax Zayd ibn Muhammad naan Zayd doomu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam après islam ba mu ñëwee dàq na loolu dinañ ci ñëw moom ba waa kër yonent bi tuubee moom tamit dafa tuub ànd ak ñoom dugg ci fi nga xam ne mooy islam ñi si topp gannaaw gi mooy Sayyidina Ali ibn Abi Talib am na ci ñu bari ci téere bi ñu wax la bu dañu indi loolu ne booba xale la te booba Sayyidina Ali xam na dara moom moo tuub gannaaw ba Zayd ibn Haaris tuubee moom dafa amoon chance boo xam ne ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yaroo nam fa yaroo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gisoon ne Abu Talib bu bari woon njaboot la ba yonent bi amee kër mu dem ànd ak Abbas ñi dem waxtaan ak Abu Talib ne ko dañoo bëgg a jël ci sa doom yi ñoo xam ne dañ koy yóbbu ci suñ kër yi pour wàññil la mais loolu nangu naa ko bu fekkee ne mën ngeen maa bàyyee fi ñuy wax Aqil mooy doomam bu mag ñu ne ko bàyyee nañ la Aqil yonent bi daal di tànn Seydina Ali yóbbu ko këram fa la yaroo moo tax musta sujjuutal sanam maanaam xërëm yi ñuy jaam ci Màkka Seydina Ali mus see jaar loolu moo tax ñuy wax karramallahu wajhahu kon moom daanaka ci yar ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam ak mu yare doomam yi noonu la yaroo moo tax ba islam ñëwee moom mu bekk ci ñu gën a teel a dugg ci islam moo tax am na ñeen yi téere yoo xam ne dañuy wax ne góor ñi njëkk a dugg ci islam mooy Zayd ak Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu gannaaw gi yonent bi soo génn këram daa di dem ci ñi nga xam ne ay Qurayshi lañu kon yonent bi ñu ko njëkk a wuyu mooy waa këram léegi ñu ko njëkk a wuyu ci ñoo xam ne bokkuñ ci waa këram mooy ki nga xam ne moom histoire bind na ne musta dañ di nekk xaritam avant ñuy yónni yonent bi ak bañ ko yónni ñuy as-Siddiq Abu Bakar nekkoon Abdullahi ibn Abi Quhafa moom moo ko njëkk a gëm ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci moom wax ju am solo ne kenn musuma diisoo di dagg sante man ci islam maanaam képp koo xam ne on la ci islam foog nga laaj ko ay sual ba mu des Aboubacar mais Aboubacar moom ba ma koy oo la dugg ci islam nekku fa sax di laaj lan moo tax mu gëm ko noonu ndax musta xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du dëgg kon bu ne yàllaa ko yónni loolu dëgg la ci la ko gëmee moom Seydina Aboubacar Siddiq radiyallahu anhu gannaaw bi yonent bi nag soxla woo pour tasaare daawa bi ci yelu Seydina Aboubacar def ci liggéey bu rëy commencé moom tamit di tasaare daawa bi ba nga xam ne mën nañoo wax ne ñu bari ci saxaaba yi nga xam ne ay saabiquun lañ fi islam ci ay loxam lañ tuubee bokk na ci Seydina Ousmane ibn Affan radiyallahu anhu ba mu demee oo ko ci islam ne ko am na loo xam ne moom moo gën ci li nga xam ne ci nga jëm dem toog ci daaru nadwa génne nga xam ne ña fa nekk la ñuy wax amul njëriñ mën naa laa oo ci loo xam ne moo ëpp njëriñ Seydina Ousmane na ko lan la mu ne ko islam xamal ko leen ci la nga xam ne xam na ko ci islam moom mu dem tuub gannaaw Seydina Ousmane Zubayr ibn Awwam ñii ay Qurayshi lañ ay kii lañ woon ca Makka maanaam ay notable lañ woon ca Makka Zubayr ibn Awwam daal di tuub gannaaw gi Abdurahman ibn Awf tuub ku ñuy wax Saad ibn Abi Waqas daal di tuub Talhat ibn Ubaydullah tuub ñooñu nga xam ne ñu si ëpp si ay Qurayshi lañ bokk ay notable lañ woon kon islam mu ngi commencé di tasaare ndànk-ndànk am na si ñoo xam ne bokkuñu woon si notable yi bokkuñu woon si kilifa yi duñ ay Qurayshi ñoom tamit tuub
ku ci njëkk Bilal ibn Rabah al-Habashi moom bokk na ci ñu gën a teel a tuub gannaaw ba mu yëgee daawa bi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ñu wax Ubaydullah ibn Amir al-Jarrah moom ci Quraysh yi la bokk Xaaris nekkoon ci banu Xaaris naam mi nga xam ne Fihr mooy maamam Abu Salama ci la tuub Arqam ibn Abil Arqam ci la dugg ci islam ñooñu nga xam ne ñu ngi bokkoon ci banu Maxzum yoo xam banu Maxzum xabila bu rëy la ci Quraysh niki noonu Fatima bintul Xataab ak jëkkëram ci lañ tuub Fatima bintul Xataab koo xam ne mooy sëri Omar ibnul Xataab ñooñu ak ñeneen la ñuy wax ne ñoom ñoo njëkk a wuy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ooteem googu nga xam ne def na ko nii ci ñetti at yi njëkk yi te islam nag di commencé tasaaroo ci ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dajeeg ñoom ñu ne ñu ngi jëloon daaru Abil Arqam ibn Abil Arqam nga xam ne fam nekkoon ci Makka dafa nekkoon position boo xam ne mën nañ di fa dem di fa daje te waa Makka duñ bàyyi xel ak système bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon na ko tàqali ko par benn pour sàmm li nga xam ne mooy siriyatu daaw ndax booba yàlla waxu bu ko sax ne ko wa anzir asirataka al aqrabin ñëwagul yonent bi noonu la leen dajale di leen xamal islam waxyi bi di wàcc am na loo xam ne dox na fa mooy farataal julli ci la leen yàlla farataal julli nee nañ ci bidayatul islam mooy bidayatul bexsa bi yàlla farataal ne leen julli ñaari raka ci suba ak ngoon ñu ne ñoon lay alquran di julli ne wa sabbih bi hamdi rabbika bil asi wal ibkar loolu aaya boobu loolu maanaam ñaari raka la yi ñuy julli suba ak ñaari raka yi ñuy julli ci ngoon borom xam-xam yi nag wax nañ ne est-ce que fard boobu noonu mooy julli juróomi dañ see wutee ñi dem hadis bii nii tamit dafay wane ne loolu amoon na mooy bi nga xam ne Zayd ibn Haris moom moo ko solo ne Jibril ñëwoon na mu isaara ci benn montagne ci Makka bu génnee ndox mu jàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp gannaaw ba Jibril jàppee kon loolu mu ko doon xamal julli am na beneen riwaaya bu ñëw ne Jibril ñëw na di ko jàngal julli ba mu ñëwee mu xool li ñuy wax zawal ba jant bi commencé jeng mu julli fa tisbaar mu demaat ba takkusaan nga xam ne boo nattee ker day tolloo comme moom mu julli fa takkusaan ba jant bi sooyee mu julli timis ba demee ba safax yi dugg ba mu commencé lëndëm mu julli gexe loolu si premier bis bi beneen bis bi mu ñëw suba bu fajar mu bàyyi bu fajar xar suba mu julli suba beneen bis bi ba mu ñëwee mu bàyyi ba tisbaar tolloog maanaam boo nattee day nekk ñaari takk ndeer bi day mat ñaar mu julli fa mu def noonu heure bu mu julli woon gexe daanaka gexe mu bàyyi ba mu xaw a sori tuuti safaxa gi mu julli loolu mu ko doon jàngal lan al waxtu yi nga xam ne mooy waxtu muxtaar yi ak waxtu daruri yi ci julli waaye booba li nga xam ne mooy isra wa mi'raj ñëwagul liñ doon julli par ñaari rakka am na wax joo xam ne jëlee nañ ko ci Abu Talib nee na moom gisoon na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Ali ibn Abi Talib ñoom ñaar ñuy julli mu oo leen laaj leen ci mbir mi ñu xamal ko mbir mi doyo bu mu am mu ne leen sax leen ci moom Abu Talib wax leen lool ne leen sax leen ci mbir mi kon ko doyo bi la am sax leen ci kon loolu dafay wane ne bon daan nañ jaamu yàlla am na sax nettali nañ ay xisa ne ñoom buñ doon julli dañ dem làqatu si montagne bi julli loolu yëpp booba ñi ngi mu maara sa islam waaye nekkuñu woon di ko feeñal waaye nag islam nekkul loo xam ne day làqatu ci la commencé di feeñ nànk-nànk waa Quraysh si di ko yëg commencé nañoo xam ne
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de am na la muy génne waaye ñoom ni ñu ko jàppee woon dañ ko jàppee woon comme muwahhidun yi nga xam ne ñoo nekkoon ci Makka Waraqat ibn Nawfal ak Usmaan ak ñooñu Amr ibn Nufayl ñu ne kii de dafa ñëw pour jaar seen yoon maanaam am loo xam ne dafay xam ci yàlla di ko mu maarasa maanaam di ko def waaye li mu indi joxuñ ko yittee bu baax fekk nekkatoo loolu mooy li nga xam ne moom mooy ñëw seen pénc ma daal di ci tas kon loolu mooy li nga xam ne mooy ñett at yi njëkk yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko ci daawa bi nëbb ko foofu nag lay yàlla subhanahu wa taala di indi ndigal lu mag la ne ko wa anzir asirataka al aqrabin léegi nag affaire bi fokk mu yéegaat beneen étape mooy lan mooy ool sa askan wii ñi nga bokkat waa Quraysh nga ne leen nga wax leen lu la yàlla jox mooy yàlla moomu yónni nga xamal leen islam loolu ci la demee yéeg ci jabalu Xubays oo leen bañ ko ooyee ak lu fa xew ci la noonoo gi commencé di feeñ loolu incha allah lañ bëgg a indi bu yàlla defee kàttan si darsi yi ñëw incha allah kon ñu taxaw foofu xam ne bon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam depuis ba iqra wàccee daanaka nekkutul si noflaay lu dul ne na poussé lii nga xam ne mooy message bu ko yàlla jox pour mu yeggal ko mbooleem addina bi yëpp comme ni ko alquran waxee wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin yàlla dafa yónni mu nekk yërmaane pour addina bi yëpp kon fokk daawa bi génn ba mën a daj addina bi yëpp te noonu la amee dars yi ñëw incha allah dinañ ko gën a xam ñu taxaw foofu di ñaan yàlla dafa ñu dégg topp ñu ci wax mi sawaab yàlla boole ñu ko lu ci njumte yàlla jégal ñu ko ma zalika Allah aziz wa salatu wassalam wallahu anasu ila ghayri shaykhina imamihuma mizaka ahmad tijani